salaam ziar naa leen ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sant di leen wax jaa ngeen jëf yéen it si commentaire yi si remerciement yi si engouement bi ngeen si am mu intéressé leen di kontaan ndax loolu dina permettre ñu xam ne suñu waa réew aussi bëgg nañ xam peut-être teguñu fa li tax ñu war a xam maanaam tali yi amul ay panneaux yi mu war a am policiers yi dañu nekk fa ñu war a nekk feu rouge yi marché wul kon nag état bi war na gën a mën a góorgóorlu te xam ne am na jeunes yu bëgg a xam am na ñoo xam ne code de la route intéressé na leen pas juste pour ñu dem rek lijjanti seen permis dem mais aussi xam da leen intéressé pour ñu xam ngir ëllëg pour bu ñuy dawal xam fu ñu war a teg seen tànk ñàkk xam gi nag moo waral accident yu bëri yi au lieu panneau yi ñuy def panneau de publicité ne ci góorgóorlu def ko ay panneau d'indication góorgóorlu def ay panneau yoo xam ne nii dina jëm si lu li nga xam ne ni tali bi moom la méngoo loolu bu amee nit ñi war a xam mun na am accident yi dina wàññeeku te ñu ngi leen di jaajëfal bu baax leen wax ne vidéo bi ñi ngi si expliquer lu jëm si wàllu fi nga war a taxaw ak fi nga war a gaare maanaam mooy nga gaare sa oto tëj xëj sa caabi oto tëj dem wala nga dem pour quelque temps taxaw nag mooy nga taxaw pour wàcce kenn parce que dafa am foo xam ne dañ fa war a taxaw am foo xam ne waruñu fa taxaw foo taxawee foo warul taxaw mun nga fa créer accident mun nga fa créer embouteillage looloo tax nag nit ku si nekk war nga xam foo war a taxaw mais aussi suñu dëkk yi tamit dañ fa war a defar ay espace yoo xam ne c'est juste pour taxaw la ak pour garer pour nga xam ne aussi dina méngoo li tali bi laaj kon loolu laa leen di expliquer si vidéo bi di leen wax suivre leen ko ku si am ay laaj am na groupe WhatsApp bu ñu créé code de la route lañ siy jàngale am na aussi Facebook bu ñu créé code de la route lañ siy jàngale loolu rek lañu si jàngale ku si am looy laaj mën nga ñëw foofu laaj ko ku si am lu nga xam ne dalaa jaaxal moo waxee lu leeru si vidéo bi aussi mën nga ñëw foofu laaj ma ko kon di leen wax suivre leen di ngeen si jëlee lu dul njëriñ partager aimer commenter ça nous fait plaisir ok jaa ngeen jëf kon ñu dem ci vidéo bi waaw salaam waaw lii mooy fi mu bëgg a tàmbalee tableau bii nii lii nii boo ko gisee da ngay gis ne fii ma teg souris bi mooy ñaari tableau yi nga xam ne dañ ko tuddee route à voie prioritaire kon lii boo ko gisee la da ngay xam ne bu fekkee dafa nekk route à voie prioritaire si tali bi waroo fa gaare donc oto bi bu doon def fi mu gaare nii waru fi gaare bi si topp lii day wane ne diggante ñaari oto booy gaare diggante ñaari oto yëpp war nga calculer sa kanam ak sa ginnaaw 1 mètre moom nga war a may espace pour nga mën a gaare table bi si topp lii tamit day wane ne route autoroute la wala route à 2 voies 3 voies foofu tamit day mel ni route prioritaire yi la dañuy tere ku fa gaare mi ngi nii kii bu taxawee fii war fi taxaw à moins que mu panne bu paanee nag moom am day taxaw waaw léegi lii mooy ay panneaux yi nga xam ne nii booy gaare fenn souvent foofu moo fay nekk comme lii day wane ne coiffeur la wala fu ñuy woto affaire yooyu lii day wane ne foo xam ne mën nga fa def petit déjeuner lii day wane ne moto moo fa war a gaare lii day moto bu ndaw moo fay gaare lii camion donc tableau bii nii oto bus ak minicar donc tableau yi lii lay teg bu si nekk daa am lu muy teg suñu ñëwee si beneen tableau bi nga xam ne nii moo si topp waaw tableau yi nag yii moom bii dafa am solo lii moom dafa am solo tableau yi yëpp li tax mu am solo mooy flèche yi si suuf aussi dafa am lu muy tekk soo gisee tableau yi mooy boo ñëwee si mbedd tableau bi moo lay wax fi nga war a gaare mais boo xoolee yii yëpp benn tere kese la mais benn tere bi lu muy tekk rek mooy chaussée bi nga nekk dañuy tere ku fa gaare bu dee flèche bi dafa jëm si kaw mooy li ñuy tere fii la commencé bu jëmee si suuf foofu la yam bu fekkee nag dafa nekk nii day wane ne fii ak fii tableau bi nekk diggante boobu yëpp dañuy tere ku fa gaare fii nag dañ fi def
commencement flèche bi 50 mètres 50 mètres si début flèche bi dañuy tere ku fa gaare bii it c'est la même chose part et d'autre la bii day wane ne rek diggante bii ak bële mais dañ fi def 50 mètres benn bi defuñu fi 50 mètres mais boo xoolee daal da ngay xam ne tere bi jëm si kaw mooy tàmbali bi tere bi jëm suuf mooy li ñuy tere fa la yem diggante bi nag mooy si diggante fii ak fii mais xool leen tere bi ñu teg fii nii si bule bi naa si ñëwaat waaw bii nag ñaari tere lañ ci def ba pare benn flèche bi mu jëm si kaw benn flèche mu jëm si suuf lii soo ko gisee rek bu ñu def ñaari tere yi mooy dañuy tere ku fi gaare dañuy tere ku fi taxaw fii tableau bi nekk dañuy tere ku fi gaare dañuy tere ku fi taxaw fii lay tàmbalee fii lay yem bu dee benn tere bi nag mun nga fa taxaw mais dañuy tere ku fa gaare kon loolu mooy différence bi taxaw ak gaare donc ñaari tere day tere ku fa taxaw ak ku fa gaare bu dee benn tere kese la dañuy tere ku fa gaare du 1 au 15 lii dañuy wane ne tableau bi fi mu nekk moom fi mu nekk tableau bi fi mu nekk chaussée bu mu nekk waroo fa gaare du 1 au 15 mais boo xoolee beneen tableau day nekkaat si beneen chaussée buy wane ne 16 ak 9 kon bu dee fii ak 1 ak 15 waroo taxaw fii beneen côté bi mun nga fa taxaw du 16 au beneen côté bi mun nga fa taxaw du 1er au 15 bu dee beneen côté bi nag 16 31 moo fa nekk day wane ne 16 31 à partir du 16 ba le 31 waroo fa taxaw mais beneen côté bi mun nga fa taxaw du 16 au 31 daanaka ñaari tableau yi mun na am ñooy bokk fi ñuy nekk benn bi day nekkee côté bi benn nekk côté bi loolu day wane ne tali bi des fois côté yi la ñuy gaare des fois côté bee la ñuy gaare mais ban période la du 1er au 15 wala du 16 au 31 waaw lii mooy tableau bi mu doon wax rek lii li muy signifié fii tableau bi jeexee fii la jeexee mais li si ginnaawam yëpp ba fi ngay commencé ba ñëw gis tableau bi dañuy tere ku fa gaare ak ku fa taxaw waaw gis nga comme policier bi nii xam nga tableau bi fii la nekk début bi moo tax policier bi bu mu ñëwee fekk fii oto yi gaare daf leen di bindal contravention da leen di bindal amende parce que waruñu gaare fi parce que fii dañuy tere ku fi gaare tere ku fi taxaw waaw comme tableau bii nii gis nga oto yi beneen sens bi lañ dem taxawee dem naa lu ëpp waaw comme tableau bi beneen sens bi boo xoolee tableau bii nii oto yëpp beneen sens bi lañu gaare kenn gaarewul sens bi lan moo tax parce que tableau bii moo fi nekk moo nekk nii suuf dañuy tere ku fi gaare léegi nag nii nga koy xamee tableau bi bu nekkee fii am yeneen mun na am bu nekkee benn sens bi bu nekk la ñuy tere bu nekkee sens bale sens boobu dañu koy tere bu fekkee nag gars yi oto yi tali bi dafa xat ñu bëgg gars yi di gaaree fii ba pare di gaaree fee moom la ñuy def du 1 au 16 ba pare def fi du 16 au 31 kon amoon na vidéo bu ma njëkkoon def si fi nga war a gaare ak fi nga waru gaare moom vidéo bi moom laa si toptal di wane ne nit ki tamit buy dawal dafa war a xam aussi fu mu war a taxaw ak fu mu war a gaare kon tey ji loolu laa leen indiloon si vidéo yi di leen wax jaa ngeen jëf kontaan na te boo leen amee aussi suggestion boo leen def si wàllu loolu leen bëgg ma expliquer leen ko mun ngeen ko wax mun naa ko def vidéo ñëpp jëriñu si kon loolu laa leen indiloon di leen wax jaa ngeen jëf ba beneen yoon prochaine fois merci